le candidat Habib Sy a parrainé Bassirou Diomaye Faye ki fi nekkoon jëwriñ ci jamono président Abdoulaye Wade nekkoon itam directeur de cabinet nekk itam jamono ji candidat ngir bokk ci ñi laaj ci réewum Sénégal atum 2024 daal dinay parrainé candidat Bassirou Diomaye Faye moom mi nga xam ne moom la Ousmane Sonko tànn ngir ñu parrainé ko ci parrainage citoyen yi ci turu l'ex-parti Pastef. Habib Sy wax ne engagé wu naa ci côté peuple bi engagé wu naa itam ci côté Ousmane Sonko ba tax na parrainé naa Bassirou Diomaye Faye moom mi nga xam ne moom la Ousmane Sonko tànn te nag parrainé ko mooy parrainé rek Ousmane Sonko kon engagé wu naa ci côté peuple bi daal di parrainé Bassirou Diomaye Faye mu bind ko ci réseaux sociaux yi. ci ak fàttali nag moom doyen Habib Sy mi membre la ci coalition Yewwi Askan Wi waaye itam membre la ci mouvement des leaders alliés di candidat Ousmane Sonko Lakos Mouhalim Info